asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñi fi teew ñëpp di góor jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax ci ndam yu mag li nga xam ne am nañ ko te muy ndamal Qur'aanu Karim di ndamal jullit ñëpp waaye tamit di ndam loo xam ne yàlla da koo jagle Sénégal jagleel ko dëkk bii di Touba muy loo xam ne ni waneeti na kéemtaani borom subhanahu wa taala ginnaaw ba leen nuyoo ñëpp teew fi ñi dalal suñu mbokk suñu sëriñ daara suñu El Hadj Ndiaye Cheikh ni dëkkalaaj bu baax a baax wàcc waayam ak tamit li sentiment bi am ci ndam lu mag yi sëñ bi xam naa dañ lay baax nga àggal mbokk yi sa yëg-yëg ci mbir mi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñoo ngi leen di nuyu ci turu sama sang yi taxaw muy sëriñ daara yi ci turu sëriñ daara yi nga xam ne ñoom ñooy borom mbir yi dëgg-dëgg di jàmbaar yi nga xam ne ñoo jug 4 heures du matin jàmbaar yi nga xam ne lu nelaw neex-neex ñu mën koo dagg jàmbaar yi nga xam ne lu mbaar ma tàng-tàng ñu mën koo dékku jàmbaar yi nga xam ne lu mbaar ma xat-xat ñu mën koo dékku jàmbaar yi nga xam ne lu xale yi lëjël leen ñu mën koo dékku kenn dong day am doom ci sa kër mu tëla ticc moom ñoom la ñu yor ci mbooloo di jànkoonte ñoom guddi ak bëccëg jàmbaar yi nga xam ne xamuñu nelaw yu bëccëg waxtu bi nga xam ne wala ñu nelaw yu bëccëg moom la ñu dugg ca mbaar ma jàmbaar yi nga xam ne marax ak njël la ñamale ñoom la ñuy wax ci seen kàddu ndax ñooy borom ndam yi ñooy jàmbaar yi ab xale lu mu mën a jàng lu mu jàmbaare jëlewu ko ci asamaan si wàccu comme ab taw jàmbaar yi leen yoroon ñoom la ñuy jiital kon ci lépp lu jëm ci wàllu sargal gi ak lu jëm ci wàllu ndokkeel gi ndam li nag li ñu ko wax léegi ndamul ñëpp la képp ku du ab jullit rek sa ndam la rawatina nag ngay sénégalais waaye nag nga dëkk fii ci Touba gi nga xam ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi ko sancoon lii rek ko taxal mu sanc ko leneen lu fi ñëw lu ne defee wàlliyaan si waaye li ko taxoon mu sanc ko moom mooy jàng ak jàngale loolu la waxoon jàng ak jàngale képp moo taxoon mu sanc ko te boo demee Matlabul Fawzayni da nga gis ne mboolem luy xeeti xam-xam bu am njëriñ ñaan na ko fi bépp xam-xam bu mu doon la ca jiitu nag mooy xam-xam bii ndax mooy nday xam-xam yi mboolem xam-xam yi lu ci am njëriñ rek alquran mooy ndey ji bu yàlla dogalee nag ñu am sunu doom Soxna Ndata Cissé hafizaha allahu taala wa raaha dem ca Dubai séq ko ak ay naar ay jàngkati alquran ñi alquran wàccoon ci ñoom yàlla dogal mu jël fa première nañu bàyyi xel ne juróom fukk ak lu topp la woon ñu ñëwoon Dubai bañ leen seetee ñenn ña dañ leen daal di yeewi ba mu des 49 yooyu mu bokk ci la tax ñu yeewi leen ñooñu dañoo mënut li ñu leen di doyee muy mokkal gi dafa des moom nag mu bokk ci 49 yooyu biir 49 yooyu it lu doy waar am ci mooy Soxna Ndate dafa bokk ci groupe bi mujj a jàng samedi lañ tàmbali ba àllarba samedi 10 personnes ñu jàng 5 suba 5 ci ngoon gi dimanche noonu lundi noonu mardi noonu mercredi bi nga xam ne moo ko war a tëj nag 5 jàng ci suba gi mu bokk ci 4 yi mujj a jàng nga ne ñoom 4 yi mujj jàng ci nga xam ne loolu daanaka xale yi jàng ñi jëkk a jàng da ngay yaakaar ne yow jeexal nga da ngay affalé da lay perturbé yooyu day lu ma ta bàyyi xel xam nga compétition ñaari léeg-léeg boo ci duggee fekk ci ay jàmbaar ku ne bëri di wane aw xelam bootu da ngay découragé da nga naan man jëdul ma jéem ndax ñii ma man waaye ànd ak loolu lépp mu bokk ci groupe bu njëkk bu mujj a jàng wane ak njàmbaar wane ndam lu rëy noonu kon loolu ñun ñëpp suñ mbir la kon ñun ñu ngi koy sargal bu baax a baax di sargal mboolem ñi nga xam ne ñoo yëngu ci alxuraanul karim ñu mën a doon di wax ne nag ñu ngi leen sant yéen journalistes yi wax dëgg yàlla yéen ñu ngi leen sant ndax da ngeen ko ànd ak ñun da ngeen ko bokk ak ñun bi ñu koy yëgle léegi sànq maa ngi koy wax ci seen groupe bi di wax ne rek yëgle bi xëy na ni mu war a demeewu ni waaye yéen xoolu leen loolu da ngeen gis ne seen jumtukaay yi jaamu yàlla ngeen yor lii lu ñu war a njëkkante la ngir wane ko ngir am aw yiw ngir am tuyaaba kon ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax kon xam naa loolu mooy kaddu njëkk yi bu dee amatu beneen laaj ñu xam ne daal ndam li daal ndamul Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ndamam la ndax wax dëgg yàlla jaww ji dafa set wecc jaww ji dafa sell lool amoo lenn lu lay perturbé amul ku yor ay baafal nekk sa wet di tëgg ay musique amoo lenn lu lay perturbé ñi ngay nekk dool ñëpp jaww yi jàng ñoo nekk ci ñoom jaww jooju Cheikhul Khadim tànnoon nag radiyallahu anhu ngir jëmbat fa lii ci meññet yi rek la bokk loolu moom mooy li nga xam ne moo am dëgg-dëgg macha allah si mi kaddu yi rafet na lool tey ñu war ko war a teeru ko teeru bu mel nii ndax jàppoo ni nit ñi waru nañu mën a génn gu ëpp gi ba teeru ko tatagal ko mu xam ni alxuraan amuñu lu may moom waaw kay loolu moom mooy li war a am damay jàpp ne xëy na dëgg-dëgg ñàkk a yëg la wala manque de coordination wala loolu waaye nit ñi gis naa ne ñu bëgg alxuraan lañ jàpp naa ne loolu rek moo ci am
waaye mbooloo mi war na ëpp lii loolu mooy li am filaaqa léegi lan moo tee ñu ëpp lii nag damay bañ rek ñu jiiñ ko ni nit ñi yaakaar da leen a ñorut wala da leen a yitteelu wala nangam nañ leen dogal ngant ndax muy gën a rafet diggante jullit ak moroomam jullitam ala kulli xaal waaye li am solo moom mooy kum fi doon ci ñun ginnaaw ñun benn jasad lañ kum fi doon ci ñun dafa moo teewal ñëpp bu fi kenn teewoon moo teewal ñëpp waaye nag mbooloo mi moom wax di yàlla lu ñu gën a génn lu ñu gën a bari moo gën ndax moo gën a sagu Jurbel gee ñu jaar bañ fa àggee mbooloo ma fa nekk jéggi na daye kon nag Touba waxi nopp la war a doon waaye jàpp naa ne bu ñu jógee fii incha allah defum diiraan bala ñu àgg jumaa ja danañ am mbooloo mu jéggi daye moom loolu jàpp naa ko bu baax a baax incha allah macha allah sëñ bi kàddu rafet na lool rafet nañ ko bu baax a baax waaye tamit bëggoon nañoo xam ko en tant que sëriñ daara te Sëriñ Tuubaa waxoon ci dëkk bi ne bustaani kitaabullah yow bën sentiment ak bën yëge nga am ci li nga xam ne ni yow yaa ngi koy dund ci daara ji waaw daara moom ñun mbégte lañ ci am sëriñ ab sëriñ daara boo ko fekkee ca mbaar ma boo ko fekkee ca xet ga boo ko fekkee ca tàngoor wa boo ko fekkee ca woñse ga nga di ko yërëm fekk moom bu benn xale taree juróomi sib gagut mbégte mam ciy yëg moo dàq climatiseur ba gën a sedd moo dàq jaww yi gën a neex loolu la maanaam ab sëriñ daara amul damay def léeg-léeg ñu ne tubaarkàlla gagné ne nangam ku gagné 20 millions ci nangam ma ne leen seen nga waxuma la 20 millions waaye xëyum sëñ daara bu xëy ba wàcc am xëyam moo gën adduna ak li ci biiram amul luñ koy gam-gam leel amul lu mu tollool loolu dañ ci xam yëg-yëg boobu nag lañ ci am yëg-yëg boobu mu leer nañu mission li ñu nekk di ci xëy ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xëy ci la daan gont mboolem ñi ko wutu woon noonu Serigne Touba ci la daan xëy di la ci gont wax ko léegi bustaani kitaabullah mooy ab toolam kon loolu boobaa luñ ci am lu ma ñun am ci fierté bu rëy mbégte mu rëy moo xam ne nag lim saf moom ki ko macc rek ko xam maanaam nit mën na laa toog di la yërëm ci comportement di la yërëm ci melokaan di la yërëm ci yaakaar ne da ngaa ñàkk di la yërëm ci way fekk ne moom bu yëgoon la nga yëg ci biir xol ndax yëg dëgg ci xol lay ne mën naa am nga gis nit ki mu am ay milliards am jekk lu bëree bari ci saa bu bëggee tuur ndox hôpital lay tuure ndox kooku xam nga ne sëñ bi wax dëgg yàlla yaa koy ñee waaye xamoo li muy dund te loolu am na ñun nag alhamdulilahi rabbil alamin al itminaan al qalbi ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub moom la ñu dund waxtu nekk macha allah muy kàddu yoo xam ne xam naa ne mboolem sëñ daara yi fi nekk yëpp xam naa mën nañ ko seede waaye nag kenn waxaale ñëpp